asalaamualeykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di del si ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara tv ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga ñi ngi woon ci atu fukkeel bi ci lañ nekk leçon tey bi nag mu ngi ci délégation yi nga xam ñoo ñëwoon di jaayante ak yonent bi alayhi salaam leçon tey bi nag wufuudu bani Hunayfata la bismillahi rahmaani rahim wa minal wufuudi bani Hunayfata bokk na ci délégation yi ñëw pour jaayante ak yonent bi alayhi salaam délégation bu ñu wax bani Hunayfata wa kaana maahum fekk mi nga ànd ak ñoom ku ñu wax Musaylimatul Kazzab moom mi doon woote ak yonent wa kaana Musaylimatu yaqul da doon wax ni in jaala lii bu fekkee nangu na maa defal moom yonent bi al amra mbir mi min baadihi ginnaaw bu fi jógee maay toog ittabaatuhu danaa ko topp fa aqbal daal di ñëw alayhi salaam wa maahu mi fekk mi ngi ànd ak saabit ibnu xays ibnu samaas wa fi yeddi rasulillahi nekk ci loxo yonent bi alayhi salaam qit'atun benn morso min jarid benn morso xëddeen xobu tàndarma xataa waqafa ba mu taxaw ala musaylimata mu ñu jàkkaaroo musaylimata fi ashaabi ci ay gaay mi àndal fa qaala mu ne ko in saaltini boo sàkk woon ci man haazil qit'ata benn morso xobu tàndarma bi maa aatituka duma la ko jox wa inni la araaka lazi minhu raaytu dama la gént man avant lii fekk wa kaana alayhi salaam raa dafa géntoon fi manaamihi ana fi yedi nekk na ci loxam sawaaray ni ñaari lam min zahabin yu or fa ahamuhuma yitteel ko sa'duhuma mbiri ñaari lami or yi fa oohiye ili ñu daal ko wax yu ci gént gi an nekk on faxuma sànni leen fa nafaxuma mu sànni leen fa taaraa lam yi naaw dem fa awaluma mu daal leen di taawil ñaari ñu lam yooyu alayhi salaam kazaben muy ñaari fenkat yoo xam ne yaxrujan danañu génn min baadi yi ci ginnaawam di woote ak yonent fa gaa nekkoon na Musaylimatu kii kazabi ahaduhuma di kenn ki wasaani ñaareel ku ñu wax al aswad al ansi ñëw ne di woote ak yonent moo doon saahibu sanaa borom sanaa waxad aslama délégation bii nag ba na Hunayfa ñoom ñu am seen fulla ñu daal di tuub ñoom ñëpp nag léegi wufuudu tayyi in ngir tayyi waminu wufuudi bokk na ci délégation yi wafdu tayyi in ngir tayyi délégation ngir tayyi fii mu fekk ànd naa ñoom Zeydul Xayli moo doon raisuhum seen njiit ñu koy wax Zeydul Xayli waxad xaal wax na alayhi salaam fii xaqi ci côtéem maa zukir lay musulman nettali rajul benn waay min al arab ci arab yi ila raaytuhu loolu ba ma ko gisee gis naa ko doona maa xeela fii bokkul ak lañ doon wax ci moom illa Zeydul Xayli bu ma de Zeydul Xayli kii kay lañ doon wax ci moom lépp noonu dëgg la wa samahu yonent bi alayhi salaam tudde ko Zeydal Xayri au lieu que xayri yiw wufuudu kinda ngir kinda ñëw nañ wa minhum bokk na ci ñoom wafdu kinda délégation kinda ngir kinda ngir ku siiw la ci yaman fi mu fekk ànd naag ñoom As'as ibnu Xays wa kaan nekkoon na wajihan di ko am daraja mu te ànd ku ñu topp fi xaw ci ay nitam wala ma daxalu ba ñu dugg si ala rasulillahi bi ak si yonent bi alayhi salaam xabba oolu ñu daal koy dencal si an benn affaire waxaala ñu ne ko axbir naa xamal ñu amma xabba naa làkk liñ la dencal lañ bëgg nga waxal ñu ko lan la fekk yonent nga fa xaal mu ne subhanallah innama yufaalu zalika bil kaahin loolu di ab gisaankat lañ koy def wa innal kaahina te kay gisaane wala mu tukkee ni kii gisaaneelu yëpp fi naar bu dee safar lañ jëm suma xaal inna allah nag yàlla baasin damaa yónni bil xaq ci dëgg wa ansala mu wàcci ali ci man kitaaban benn téere boo xam la yaatihil baatilu min bayni yadihi wala min xalfihi téere boo xam ne dara mën koo yàq ci benn côté nag di alquranul karim fa xaal ñu ne ko alagi asmi'na jàngal ñu dégg minu ci alquran fa tala mu daal di jàng moom alayhi salaam wa safaati safan nee na malaaka yi nga xam ñu ngi rang ay rang di sabal fa zajirati zajiran malaaka yi jaaji niir yi fa taaliyaati zikran malaaka yi jàng wax yi di ko indi inna ilahakum la waahidun ne seen boor bi ñu war a jaamu kenn la rabbu samaawaati wal ard mooy borom asamaan ak suuf wa ma baynahuma ak li ci diggante bi rabbul masaarixi dégg mooy borom fenkukaay fu ne la jant bi fenkee jant bi am na fenkukaay yu bari su ma sakkat topp mu daal di noppi moom alayhi salaam wa sakkan mu ne teg wa du moo fekk ay ronxoñam tëjër mi ngi daw ala lihiiti ba tooyal sikkim bi fa xaalu délégation bi ne ko inna nag ñun naraak gis na la tab ki ngay jooy
amin maxaafati man arsalaka ndax ngir ragal ki la yónni moo tax tab ki ngay jooy xaala mu ne inna xasiyati minhu ragal gi ma ko ragal ab kat ni moo ma jooyloo ba asin damaa yónni ala siraat mustaqim ci yoon bu ju xëcc fi misle xaddi sayfi lu tolloog ñaw ko jaasi lu ndaw yoon bu sew yoon sextu bu ma jengee anhu jadd bi dara rek xalatu ma yàqu suma talaa toog mu jàngaan wala insité wala insina bu ñu neexoon lana zahaban na bi ñu jële fi bi lazi awhayna ilayka moom lañ la wax yu de suma laa tëji topp doo am wakiilan lakk ku la garantil alina kontar ñu bi lu tax ñu def la loolu illa rahmatan dara taxul mu bàyyi ko ci yow loolu yërmande ak xéewal min rabbika bàyyi ko sa borom inna fadlahu naka ngëneelam kaana nekk na kabiran di lu màgg aleyka ci yow su ma xaala lahum yonent bi alayhi salaam ne leen alam tuslimoo du ngeen tuub xaala ñu ne ko balaa kay xaala mu ne maa baalu haazal xariir waaw soo bi ngeen yore nag te dañ koy tere góor fii leequ ngeen takk seen doq yi fa indi zalik ba mu leen waxee loolu soq ñu xotti ko wa alxaw ñu sànni ko ngëm-ngëm gu dëggu nag wu foodu asd sanoa arab dañu bëri ay giir de giir gu ñu wax asd sanoa seen délégation wa minhum fekk bokk na ci délégation wafdu asd sanoa wa raisum seen njiit mooy surad ibnu abdillahi al asdiyu fa aslama ñu tuub ñoom ñëpp wa amaruhu mu daal di fal njiit alim seen kaw mu jiite leen moom mii du surad ibnu abdillahi wa amaruhu mu digal ko ne ko ani jaahidu bu demee ne jihaad bi man ak ñi nga xam ne aslama ñëw tuub ñu jihaad contre man kaan yelihi ñi dend ak ñoom ci réew yooyu min ahli sirki ci nga xam ne ay yéefar lañ wufuudu rasuli muluki himyar am na ay délégation nag pour ndawi buuri himyar nag ci yaman ñoo yónnee woon min am na ci bokk na ci délégation wafdu rasuli muluki himyar délégation ndawi buuri himyar réew mag la woon buuri bari ñoo ko seqoon waxum ñoom ku ñoo alxaaris ibnu abdi kulaal ak nuaymu ibnu abdi kulaal ak nu'man ñoom ñi nga xam ne xaylu zi ru'ayna ñoo doon dameeli giir ru'ayna ak giir maafir ak giir hamadan wa kaanu nekkoon nañ xat asama ñoom tuuboon nañ de wa arsala ñu yónne rasulahum seen ndaw bi zaalika ci loolu fa kataba ilayhim annabi yonent bi alisan tontu leen leetar kitaabu muluki himyar nee leetar bi maa ngi ko yónnee buuri himyar yi bismillahi rahmaani rahim min muhammadin leetar mi ngi jóg ci muhammad rasulullah ki ndawal yàlla ilal xaaris ibn abdi kulaal wa ila nuaymin ibn abdi kulaal wa ila nu'man ñoom ñi nga xam ne xayli zi ru'ayna ñooy dameeli giir ru'ayna ak maafir ak hamadan amma baadu fa inni naka man ahmadullah maa ngi sant yàlla ilaykum ci yéen allasi mi nga xam ne laa ilaha illa huwa amul benn buur ba ñu war a jaam ku dul moom amma baadu fa innahu qad waqa bina daje naag ñun rasulukum seen ndaw maqfalanaa suñ jamono ñibbi si min ardi Rome jóge Tabuk fa laqinaahu daje nag ñi ngi daje ak moom bil madina ci madina fa ballaxa jotal na maa arsaltum bihi li ngeen ko yónnee wa xabara xam leen ne maa xibalakum li nekk seen côté ngëm géeg yëpp wa an ba anaa mu xamal ñu bi islaamikum seen dugg ci islaam wa xatlikum musrikin ak xeex gi ngeen di xeex ak yéefar yi bokkaale wa anna allaha qad hadaakum moo leen gindi bi hudaahu ci njubam gi in aslamtum kon nag na ngeen góorgóorlu wa atatum ngeen topp allah yàlla wa rasul ak yonentam bi wa aqamtum salaat ngeen saxal julli juróom wa atitum zakat ngeen joxe asaka wa atitum ngeen joxe minal maghanaim ci màng gi xumusallahi dégg nga xumus yàlla wa sahma nabi ak cër yonent bi alayhi salaam wa safi ak dégg nga tànneef bu ngeen di joxe asaka ngeen joxe lu baax ngeen bu leen jël yëgën a yées di ko joxe wa ma kutiba alal mu'minin ak la nga xam ne moom lañ dogal mu war julit yi mën a sadaqati ci asaka yëpp nañ ko génn ngeen joxe ko amma baadu fa inna muhammadan kat annabi nga xam ne mooy yonent arsala moo yónni ila zuraate ibni ziyasin is ataakum bu leen dékkale rasuli samay ndaw fu usik maa ngi leen dénk bi samay ndaw xayran lu baax de hum ñoom muaas laa yabal ibnu jabal ak abdullahi ibnu zaydin ak malik ibnu ubada ak uqbatu ibnu namir wa malik ibnu morra encore wa ashaabuhum ak ñañu àndal wa an ijma'u na ngeen dajale maa indakum la nekk fi yéen min sadaqati ci asaka wal gisata ak impôt bi nga xam ne min mu xaalifi ko ñu woote yéen diine ñoo ko joxee wa abliquha ngeen jotal ko rusuli samay ndaw
wa inna amirahum seen buur mooy Muaz ibnu Jabal moo jiite délégation bi ma yónni fala yan xalib ba nag bu mu ñibbi si mukk illaa radiyan loolu xolam sedd na amma baadu fa inna muhammadan yasadu mi ngi seedi ne an laa ilaha illa allah wa annahu moom ci boppam abduhu wa rasuluhu ndawul yàllaa ko yónni sama inna malik ibnu morra nag arrahawiya bi xad xaddasani waxal na ma ne annaka naka yow xad aslamta tuub nga min awali himyar dégg nga yaa njëkk tuub ci ngir himyar wa qatal yéen rey nga almusrikin ñi doon bokkaale fa absir bégal bi xayran ci jàmm wa amar ko maa ngi lay dégal bi himyara nag maa ngi lay dénk ngir himyar xayran nga jëflante ñoom lu baax de wala taquna bu leen war de wala tuxaasilo bu leen seetaan bu leen gàcceel aussi fa inna rasulullahi naka yonente bi alayhi salaam huwa mawla xaniikum mooy kilifa ñi ris ci yéen wa faqirakum ak ñi ñàkk ci yéen wenn sadaqata asaka ci boppam laa taxilu du dagan li muhammad ci muhammad wala li ahli baytihi njabootam asaka daganul ci ñoom inama hi na ngeen xam ne asaka zakatun asaka la boo xam ne yu zakka biha dañ ciy sellale ala fuqara al muslimina wa jullit yi nga xam ne ñoo ñàkk wam ni sabil ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw wa inna malik nag bi ngeen ñëw ne xat ballax jot na xabaar bi wa xafisa mu wattu xaybu li ngeen ko waxoon yëpp suma diggante moom jottali na ko wa amurukum bihi maa ngi leen di dénk ci moom xayran yiw ku baax la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu loolu yonent bi alayhi salaam mootale leetar bi mu bindoon dégg nga muloo ko ximyar yi wa min ha bokk na ci délégation yi banque délégation Hamadan fii ànd ak ñoom Malik ibnu Namat wa kaana shaa'iran mujjidan poète bu mag la woon fa laqu rasulullah ñu dégg yonent bi alayhi salaam marji'ahu jamono ba mu dellu si min Tabuk jóge Tabuk alayhim fekk ña nga yore muqatta'atun min al xibar ay yërey dégg nga suwaayu seer al yamaniye yoo xam ne yaman ñoo ko liggéey wala amaame ak kaala yoo xam ne aadani waa adan ñoo ko liggéey wa qad ansada boobu ñoom xamugu islam la muy demee ndax moo tax ñu sol yi waaye bu leen ko teral rek ñu bàyyi ndeysaan waxan ansada wooy na sax Malik seen poète bi de rasulullahi mu woyal yonent bi alayhi salaam mu ne xalaftu maa ngi giñ bi rabbi raaxisaati gëlëm ñi di way daw ila menen jëmmi nan sawaadira ñi di way départ bi rukbaan ànd ak ay orel min hët bi xardadin jóge ci montagne xardad yi maa ngi giñ ni bi anna rasulullahi ndaka yonent yàlla bi musaddaqun fiha ku ñu dëggal la fi ñun rasulun ata boo xam ne dikk na min indi zil arsi jóge ci borom ars muhtadin yonent boo xam ne dafa géndeeku ndeysaan tegu ci njub fa ma xamalat min naaxatin fawqa rahliha asadda ala aadaihi bin muhammadi fa ma xamalat masul sëf min naaxatin benn gileem fawqa rahliha ci kaw tegam asadda ku gën a foor ku gën a weqat ala aday ci ay noonam min muhammad ci muhammad moom noonu islam moom amul masla wa qad amaroho daal koy fal njiit moom alayhi salaam ala man aslama mu jiiti képp ku tuub min xaw mi ci ay nitam moom Malik ibnu Namat bi wa qad qaala wax na rasul alayhi salaam fi xaqi Hamadan ci mbiru Hamadan ne ni'ma baax na alxayu giir gii di Hamadan ma asraaha bi ila nasr ak ñoo gaaw ci dimbale waatee wa asbaraha ala al jahdi ak ñoo mën a muñ coona ak ñoo mën a muñ coona ñoom giir Hamadan wa fihim abdaal yonent bi alayhi salaam nee na ñoom am na ay lan tànneef ci seen biir wa fihim awtaad am na ay njiit yu baax yu mën a jiite ay nit ne kon daal giir gu baax la ñu yonent bi alayhi salaam tàgg na leen ñoom nag ñëw def de seen délégation ñëpp ñu daal di tuub nag dugg ci islam wassalaamu aleykum wa rahmatullah